Bouba Ndour mi est-ce que ça va mais Bouba Ndour fuuy na Bouba Ndour nee na dafa ñëw pour wàññi Sa Ndiogou maanaam di ko sax jéem a minimiser yooyu quoi xam nga jàngat yi Sa Ndiogou di jàngat ci Bouba Ndour da ko touché da ko laal xam nga mais Bouba Ndour dafa bëgg a ñëw tontu Sa Ndiogou mais nantement la ko bëgg a defe quoi maanaam dafa ni su ma ñëwee tontu ko si lu sérieux dafay mel ni man dafa xaw a nawlonteeg man quoi maanaam dafa sax xaw a dugal mbirum xeeb foofu quoi xam nga maanaam mu ne xaaral ma tontu ko indi humour daal di ironiser tontu bi réponse bi quoi waaw daal koy banaliser ak yooyu pour wan sénégalais nii Sa Ndiogou mii comédien la. déggoo sama damay togg sama jabar waaw xam nga di ko reetaan suy wax ma parfois ma woo ko mais Bouba Ndour yow lan nga woon producteur ah ci wàllum showbiz nga doon yëngu ah li nga nekk directeur des programmes bu TFM sa mag moom télé bi moo tax yow nga forcer nu sa bopp imposer nu sa bopp ni déglu leen ma par force xam nga mais Sa Ndiogou contrairement ñi ñoo ne que bàyyil comédie bi del ñëw ngay analyser maam lu xew actualité yi di ko di def chronique nit ñi ñoo soxla lool ci moom mais Sa Ndiogou nit ko oyof la day wax sax ni man comédien laa ba léegi da koy wax mais Bouba Ndour yow Sa Ndiogou moo la gën a xam société sénégalaise Sa Ndiogou moo la gën a pertinent Sa Ndiogou moo la gën a instruit Sa Ndiogou moo la gën a intelligent maanaam moo la ëpp xel macha allah mais xam nga Bouba Ndour dafa nekk nit koo xam ni maanaam dafa rëy xam nga yow train bi dala fi bàyyi yow yëgoo li xew mais Bouba Ndour yëgoo ni yow sa jëmm ak jëmm Sa Ndiogou moo la ëpp audience defal live moom mu def live nga xool xam nga sax jàkkaarloo benn yoon lay daw ci semaine bi mais Sa Ndiogou day def émission lundi ba vendredi samedi mu defaat beneen émission xamoo loolu xanaa te lépp lay wax luy doon actualité du yow rek lay jël day jël ku ne xam nga du chaque samedi lay wax ci yow mais ça se voit que ni yow wax ji touché la laal na la Bouba Ndour xam nga mais Bouba Ndour yow amoo xam-xam man rek nga ëpp xam-xam xam nga xanaa xamoo ni yàgg Aïssatou Diop Fall yéen ñaar yéen a mën a wax xoolal damay sonn pour déglu leen xam nga coono dëgg maanaam seen wax dafay metti sama bopp ndax amu leen verbe facile xam nga kooku maanaam et puis Bouba Ndour a rëy xam nga naan Sa Ndiogou ki muy toogal noonu ki maam xam na ko de xam nga mais loolu lépp ci wàññi ak tuutal leen ci la nekk mais Sénégal seetlu ngeen leen léegi nit ñi maanaam dañoo faaleetul ay nit ku am alal wala si famille bii nga bokk nit ñi dañoo démystifier loolu quoi Sa Ndiogou billaahi Bouba Ndour soo ko woowoon jox ko ay millions ni ko kaay ma invité la ci benn émission waxuma nga jël ko ci télévision de kaay rek nga invité du ñëw xam nga Bouba Ndour train la fi bàyyi Sa Ndiogou moo la dàq analyse moo la ëpp xel gën la muus te société bi moom la ñu jox bopp loolu nag nga yëgul. jox ko hélas. jox ko waaw. gars yi mais Bouba Ndour mi est-ce que ça va mais Bouba Ndour fuuy na. Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay gannaaw vidéo bi nga xam ne def nañ ko démb ci ndaw soosu nga xam ne hôpital Ndaamaatu bu Touba ñoo yàq butitu njurukaayam pour ñi xamul hôpital Ndaamaatu mooy kër malaakal mawti ba nekk Touba nga xam ne ku bëgg a dee jaratul ngay xaru demal directement hôpital Ndaamaatu mooy hôpital bi nga xam ne juróomi jigéen bu ñu duggee ngir wasin ñaar ñi wala ñett ñi dañuy ñàkk seen bakkan hôpital boobu tey la médecin yi toog na ñoom dañuy def conférence de presse ngir teggi tuuma ci loolu nga xam ne xew na fa waaye gàcce laa ci jëlee ndax dama ruus ndax yaakaaroon naa ne bu ngeen jëfee jëf ju toll nii li leen waroon mooy taxaw jéggalu ba pare nangu seen erreur ndax àdduna ku nekk day def erreur rawatina nag ci liggéey ba nga nekk waaye xam ngeen lu ñu tegal ci taabal ji nee na ndaw si ba ñu laajee ay mbokkam nee nañ dafa naan saafara may laaj ana saafara lan la jotee ak butitu njurukaay
saafara boobu doy na waar de sur ce kaa leen ñu ànd ma dëgtal leen ñoom seen kàcc yi ñu kàcc ku ci nekk nga déggee ko noonu lii dafa sax ruslu ministre de la santé jëlal say responsabilité hôpital Ndaamaatu ba ca Touba tëj ko nga ibbi ci ab l'enquête ndax ay fobeere katak lu nekk mu ngi foofu ci hôpital bi tey jii nii def nañ seen bopp ay sage-femme ñii dañuy piqûre ñii dañuy samp ay perfusion boo demee ci commentaire yi nga lire sur 1500 commentaires 1000 commentaires yëpp ñenn ñi dañ naan sa falaa ñàkkee sama papa falaa ñàkkee sama yaay falaa ñàkkee sama doom falaa ñàkkee sama jabar lii du dëgg te du yoon jël leen seen responsabilité ngeen saytu lan mooy rey nit ñi foofu ci hôpital boobu noonu kaa leen ñu àndu ngeen déglu seen kàcc yi. ba xaajale sax waaye tam ni ñu ko gisee tam tax ñu laaj ay mbokkam ba xam ndax est-ce que dafa am loo xam ne daf ko jël ci biir mat bi waaw wala déet ba loolu tam ñu am liñ ci xam muy loo xam ne ay mbokkam dañ ko jox li demee comme saafara ci boobu aussi lañ commencé rek di jël suñuy matuwaay surveiller ko ni ñu ko war a surveiller ci biir surveillance bi tam yàggut dara waxtu boo xam ne sax tegalul lu mat fanweeri minute mu daal di wasin bi mu wasinee ne tam gis nañ ne mi ngi commencé nàcc ñu ngi commencé. Merci pour cet accueil. Monsieur le Premier ministre. gars yi Sonko ak Amadou Ba lii moo tax ñuy wax ni aduna amul solo moo tax nit même boo jekkoo del baale buñ la jekkoo tamit na nga baalu loolu mooy aduna amul solo xoolal tey Amadou Ba ak Sonko nee na ko lui son next grand frère nga Sonko daa mun a tooñ nag mu ne lui son next grand frère Amadou Ba ne ko mais yow tia grossi am nga yaram Sonko mu ne ko non gars yi nee nañu pourtant damaa jeex gars yi nee nañu damaa jeex xam nga lii da doon rafet da doon neex fekke yaa rien qui cloche bu fekkoon ni yaa rien qui cloche da doon neex mais fii nii da nga koy xool da lay bëgg a neex mais du la mën a neex xam nga da ngay bëgg a kontaan mais doo mën a kontaan parce que sénégalais de nature dafa bëgg jàmm dafa bëgg yërmande dafa bëgg solidarité dafa bëgg nit ñi juboo sénégalais moo bëgg loolu mais boo gisee image bi da ngay am envie kontaan mais da ngay xam ni carrément tôt ou tard ça va closer ça va finir après mooy loolu quoi te kenn bëgg ko lii moo tax ñoom Amadou Ba bu ñu yoroon nguur jamono bu ñu yoree nguur dañoo waroon jubal jubanti kon lii yëpp du am Amadou Ba tey il devait être une référence un grand frère un mentor pour les Sonko et Diomaye di leen guider di leen woon yoon bi xam nga mais dañoo yoroon nguur rek xam nga fàtte ni nguur day jeex xam nga def ay erreur yoo xam ne tey ça fait mal. Amadou Ba, tu le vois, c'est une personne bien. Mamboy Diao, tu les vois, tu sais que les gars là, voilà quoi, tu ne sais même pas quoi faire. T'as pas envie d'être contre, t'as pas envie d'être pour. Bon, khalaté touti, tu es contre. Bon, les tu es pour. Yermande bi day ñew xam nga dawal yermande nga yerem len sa xel bi sa yaram daw mais après bo xalaté touti encore ça fait mal quoi, ça fait mal. C'est des personnes vraiment qui ont fauté. Ça fait mal. T'as pas envie d'être contre eux. Nous on est contre. Nous on est bagne. Nous on est contre. Mais après, nous non dal. Affaire bagne non dara. Nous non. Yalla bahna. Yalla bahna. Yalla bahna inshallah. Na fi def jamm quoi. Na def jamm Sénégal, jamm fep, jamm ci lepp vraiment. Gaay ki bokut ak première dame yooyu noonu wóor ci xewee di fecc di baatara de kii xamul loolu kii liggéey la xam gis nga ko ne ci tool yi la nekk ni di visionné di xool séeréer la tudd ma nag tur mais bokkut ak première dame yooyu nga xamante ni day yagal-yagal rek seen biir yu rëy ñu sol ci ay millions di yagal-yagal di séddale askan bi kii xamul yooyu waaye la sant séeréer day ñi liggéey lay xam bay tool lii ñu ngi door a am na première dame boobu sadi yow te démb ba léegi aw ma jot li ma raw bari na de da ngeen may comprendre damaa ñàkkoon jot
waaw kay waa APR Adja Tange Tandian dangaa defar édition spéciale di duula suñu papa di duula suñu tata Anna Diamanka waaw kay léegi nag fa ngeen jaaroon yéen ñëpp waa APR taal seen live ne Anna Diamanka daa tas ba ñibbi na ngeen taalaat seen ay live yëpp ne da ngeen doon duul ay duul yu rëy Tange Tandian defaatal émission yaa duuloon duul yu rëy ci digg penc mi waaw tata Anna Diamanka est de retour feeñ na de atuma réeroon feeñ na waaw waaye patriote yi baadoo la ngeen patriote yi ni ngeen mel ñaaw na patriote yéen li ngeen nekkee nii est-ce que jàmm la yéen daa waat ngeen ni papa moom amuleen ci sago yéen daa waat ngeen papa moom du ngeen ci may kenn leen autorité yi toog foofu piita ba ñëw na toog dara yënguwul ku nekk ñëw toog dara yënguwul papa ni tëll ngeen di ko woyal oye biye jàmbe di yàlla def ngeen ne li tam nañ ko seetaan papa bu waxee lu jar tàccu ngeen tàccu papa bu waxee lu jarul tàccu ngeen yuuxu ngeen tàccu papa ba Pierre Goudiaby Atepa naa ne c'est bon réglé woo leen de boo demee maa nga woon foofu de réglé woo leen seen ñàkk réglé feeñ na fépp patriote yi am leen sago ci papa yéen daal bu ngeen ko gës ci xasee gis yéen li jëntiwu leen leneen li ñaaw na torop tata Anna reena leen bay bëgg a dee nëbb na reetaan waaye mënu koo nëbb nag waa reena leen de ay je suis content ni ngeen accueillir papa saf na ma papa nag gis ngeen yëfu nandite yi mu def nuyoo nandite bi papa nuyoo daan ne c'est public jeunesse bi nga xamante ne sa kii Pierre araam papa ñëwuñ pour Pierre Goudiaby Atepa yoo la ñëwoon ne da nga ñëw ñu kar la foofu nii la kaa bi demee de moo ba nga demee ñëpp dem nañ lu leer la laaxida yu patriote yi baadoo la ngeen laa ilaha illallah mu ne patriote yi bi ñu jógee de ooye dama tiit ñu mel ni ku nekk ci meeting yéen papa daa ñëw doon wuy si invitation ngeen mel ni papa moom programme bi yi réglé woo leen de yàlla baax na ku leen wax nekk ma woon ca biir boo demee maa nga woon ca biir de man mii rek ci ñàkk rek danaa bokk à tout moment man ngeen maa seen ca biir lii nga xamante ne tey moo entamé jëmale ko ci ay démarches yoo xamante ni c'est pour mettre fin lii nga xamante ni mooy seen mariage man na jàpp nañ daal kii nga xamante ni mooy ñaareelu Ousmane Sonko di Anna Diamanka jamono ji daal dina divorcé ak li nga xamante ni mooy projet Pastef. gars yi ziar naa leen xam nga boo gisee vidéo Sonko Amadou Ba bi sa yaram day daw doo xam lu tax mais sa yaram day daw doo xam ndax dangay kontaan wala dangay mer mais sa yaram day daw sénégalais moo bëgg jàmm sénégalais moo bëgg solidarité diisoo waxtaan sénégalais bëggul fitna bëggul coow bëggul problème moo tax les petits politiciens là les mornais politiques là les Barthélémy Dias Pape Djibril Fall Thierno Bocoum Bougane ñi nga xam ne tey politiquement ils ne valent rien kenn faalewu leen amuñu public amuñu mbooloo kenn topp leen mais bëri nañu wax façon boo xam ne wax bu bëri ak xam nga wax bu ñaaw wax bu salte xam nga saaga xaste loolu du politique te jamono ji nekkul jamono politique jamono ji jamono liggéey la jamono waxtaan jamono essence ñu jéem a xool nu ñuy liggéey Sénégal pour Sénégal avancer ndax yéen seen génération mun na weesu seen ay doom seen ay set ñëw kon nii heure bii nii dañu war a liggéey pour suñu ay doom suñu ay set bu ñëwee fekk Sénégal bu baax Sénégal bu taxaw Sénégal bu mat donc bàyyi leen seen wax bu sew bi Pape Djibril Fall moom saa yu waxee nga gan koo jéppi du wax dëgg bëri na wax rëy na làmmiñ xamul boppam yabaate na fuuy na xamadina bu waxee nga jéppi ko donc Pape Djibril Fall xamal sa bopp nga toogaat sa place nga xam ne jamono ji du jamono politique jamono waxtaan la jamono diisoo. Nous voulons un Sénégal meilleur, nous voulons un Sénégal juste, un Sénégal prospère. Donc tous les Sénégalais soucieux de l'avenir du Sénégal nañu ci dialogue bi ñu waxtaanee Sénégal ñu jéem a xool comment résoudre les problèmes fii kenn bañul kenn nous sommes tous des Sénégalais, des frères, des sœurs, nous sommes tous des Sénégalais, c'est le même sang, la même famille. Donc on peut bien discuter et régler nos problèmes entre nous, comme on le dit, le linge sale se lave en famille. Donc entre nous, nous pouvons bien faire le linge entre nous. Donc gars yi boo gisee Amadou Ba ak Sonko da ngay xam ni àdduna amul solo yéen ñi dara jaru ko fi xam nga dara jaru ko les Mambo Diaw tu vois Mambo Diaw tu vois Amadou Ba tu vois Sonko tu vois Diomaye, des gens qui devaient être des amis, de vrais amis, des frères, et on voit leur amitié s'éclater en queue de poisson à cause de la politique.
ñi nga xam ne tey dañoo yàgg ànd yàgg liggéey ensemble yàgg ànd liggéeyal Sénégal ñii di jubal ñii di wengal xam nga mais quand même boo leen gisee da ngay bëgg affaire bi rafet affaire bi neex xam nga loolu ngay ñaan mais gars yi nañ bàyyi yëfu saay-saay yi nañ bàyyi wax bu bëri bi ñu jéem a taxaw pour un Sénégal meilleur un Sénégal juste et prospère ndax lu manti am nous sommes des Sénégalais te Sénégal ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi donc on peut bel et bien régler nos problèmes de famille en famille gars yi nañ ci bàyyi xel d'accord Bouba man participation Bouba Ndour jàkkaarloo man ku xam ban làkk la Bouba Ndour di làkk nga bindal ma ko ci commentaire yi Bouba làkkul olof làkkul anglais làkkul français Bouba kenn xamul li ngay làkk bay jël tali bi ba nga ne Bouba mi mën naa dawal Bouba daw ba mu yàgg rek Bouba dévier jël raaraan bi poussière bi di ko dugg nga ne kat xam naa daa policier bu muy daw wala dara Bouba bu jëlee raaraan bi ba jub tali bi nga ne kat ci kaw tali bi la wëyee Bouba dugg ci dex bi ci ban bi oto bi daal di ngiiroo ñu war faa nekk oto bi pour mu génn parce que man Bouba Ndour li muy wax ci jàkkaarloo ku ko comprendre rek wax na man du ba seetaan jàkkaarloo mais séquence yi nga xam ne dañ koy dagg di dugal TikTok rek man bu ma ci yemee ne xaaral ma déglu ba tey ba xam Bouba Ndour dina wax lu cohérent sax lu mën a dugg ci bopp boo commencé déglu balaa sa déglu di jeex rek Bouba indi la lu incohérent doo comprendre Bouba amoo xam-xam Bouba jàngul Bouba ba pare Bouba day forcer boppam pour moom parce que man dama sonn de man maa sonn ci Bouba kenn xamul parti Bouba Ndour lan la parce que même invité bi nga xamante ne dañ koy Bouba Ndour parce que du xam lan la Bouba Ndour question Bouba Ndour ba mu posé Bouba mooy commencé dëxën ba nga ne dëxën bi neex na Bouba dem sëq ca pay laa ma ñaf ci biir dëxën bi ne leen boole leen ko neex na ngeen xef mu tibb ca saka ba sànni ko ci mu daal di jaxase mélangé doo comprendre lii tam metti na de ba pare Bouba Ndour waa plateau jàkkaarloo dañ koo ragal benn peeru ragal boo xamante ne taawu Bouba day gudd ba pare kenn du ko dagg te Bouba du wax lu jëriñ nit ci àddina Bouba du wax lu di xel nangu Bouba du wax lu nit comprendre wala ci Bouba Ndour yéen dalu leen ci Bouba yàlla baax na yàlla ñu yàlla mooy xolu muñ metti na de metti na trop Bouba doo chroniqueur ba pare li ma gën a metti Bouba nee na day imposer boppam tuddee boppam chroniqueur Bouba fan la doonee chroniqueur waaye fa Abdou Nguer doonee chroniqueur kay Bouba Ndour war na faa mën a doon chroniqueur Bouba Ndour au lieu que mu jël benn même moom bu comprendre sax système bi wala comprendre jàngul xamul li ñuy débat mais na jël benn thème boo xamante ne comme si man Bouba man gënumaa dégg français Bouba déggul français Bouba déggul anglais Bouba làkkul olof làkkul français kenn xamul lu Bouba di làkk ba pare Bouba day jox boppam importance boo xamante ne bu waxee ne ba teen paxu bakkaram yooyu nga xam ne bu nooyee Sénégal gépp mën na cee dugg yaa ngi dégg Bouba day teen Bouba du wax ndànk ba day sànni loxo yi mel ni koy wax lu rëy te Bouba barke Rasulullah dina wax ba pare kenn du xam Bouba lan la bëgg a wax metti na ba ci kanamu yàlla metti na de man de dagg séquence yi ñuy dagg di dugg TikTok rek man ci laa yem yërëm naa nii seetaan jàkkaarloo commencement ba fin bay seetaan Bouba Ndour yërëm ñu Bouba fekkee yow amoo xel moo comprendre géopolitique bii Bouba fekkee yow jàng boo xamante ne mën ngaa bokk ci débat Bouba dema nga jàngi jiwaat loolu aayut auto professeur bu ñëw sa kër di la jàngal pour nga xam ni nga war a toogee ci débat ak nan nga war a poser invité bi débat ak ki question ak nan nga war a contribuer mais lii ngay def je suis désolé mais Bouba yow sa bopp yow sa bopp sax xamoo li ngay wax làkk comprendre ko yu ba ci jàkkaarloo boo demee ba toog yow doo comprendre sax li nga participer parce que yow kenn comprendre li ngay wax day commencer nga ne ki question lay poser Bouba day dem ba ci biir tontul boppam question bi mu war a poser yàlla baax na yàlla jaboot na de yàlla jaboot na lool te mën a nàmpal te yàlla ku mën a muñal njabootam la parce que ñun lii ñu Bouba Ndour di teg tamit metti na de attanuñ ko metti na ba ci kanamu yàlla laa ilaha illallah mosuma gis nit ku ñàkkee xam-xam ba mel ni Bouba Ndour ba pare deer ñoom ñu ngi ko ragal benn peeru ragal Bouba Ndour bu jëlee parole bay wax kenn du ko ñemee dagg kenn na wax ay waxi dofam daal ba pare ba doyal daal di joxe waar kàddu gi keneen jël Bouba invité bi day toog teg ay kii débat d'idées yu toog xanaa bu fekkee loo ñàkk xam-xam bu fekkente ne débat bi dafa yéeg ba niveau boo xamante ne parce que ki ñu invité woon tam da bokk passif moom dafa aj débat bi niveau bi la yéeg ba ci kaw
donc foofu boo amul xam-xam dëgg ñu toogoon ci plateau bi yëpp daf li dañ débat bi fi ko waaj yóbbu woon dafa doy waar tur bi laay fàtte xaw ma Boubacar xaw ma góor gi taal dafa yéege niveau bi même ñu toogoon ci plateau bi sax niveau bi mu yóbbu woon débat bi attanuñ ko léegi bu fekkente ne ñoo nga fekk débat boobu ñoo xam ne ñoo lépp sax xam-xam fi niveau bi yeggul fa dañ ciy jël benn rek ci li mu wax nga daal di jël loore daal di ci contribuer daal di ko ci poser question yem fa déedéet bu may bëgg a wax émission bi yëpp te muy wax yëpp dara amu ci xam-xam bu ba ñàkk bu na fit dëgër na fit ala kasira ñaan nañu yàlla may fanaanu jàmm amaa joom mi man lii yàlla baax na léegi nag lii ngeen nar koo toog di ko seetaan 1 heure de temps xaw ma 2 heures de temps yéen a ëpp jot man ne duma ko seetaan man daa daggit bi laa gis xaaral dinaa dugal vidéo bi sax daggit bi laa gis ci TikTok bi ma ne naa déglu walaay sama waa ji xam naa tey moom dina indi xam-xam dara laa comprendre ci lii bu ba làkk comprendre ma ci dara barke rasulullah bu bandu place bi ñu ko teg man bu ñu ma fa tegoon ma toj jàkkaarloo buuba ëpp ma xam-xam buuba li muy wax barke rasulullah bu ma tegoon place bu bandu ma lekk ña toogoon waaye déedéet waay boo amul xam-xam da ngay toog waaye ñëw di forcer sa bopp nit ñi te yow amoo xam-xam yaa ngi dégg gis nga Fou Malade man maa gën a contre Fou Malade parce que man ñi toog jàkkaarloo foofu ñoom kenn na ma ci safut ñoom ñëpp kenn safu ma ci ndax ñu même apéris la mais Fou Malade moo leen gën a muus li tax mu gën leen a muus débat bi bu yéegee yenn niveau yi Fou Malade day mel ni koy nalaw day nalaw lu seetlu la day gëmm bët yi di nalaw lu comme si ko absenté léegi bu débat bi ñëwaatee ba ci niveau bi nga xamante ne moom foofu arrangé na ko mu daal di xëppi bët yi daal di dugg ko gën na leen cee muus mais am na débat bi niveau bu muy yéeg Fou Malade day nalaw lu seetlu leen li ma leen wax day gëmm bët yi mel ni ko absenté waaw booba fekk ni niveau bi fa mu yegg moom yeggu fa mais buuba yow niveau bi bu ñu ko yéegee buuba ngay garaw lu di écarté di périer di jakichan ba final bi ñu mboot la teg la ci suuf nga naan daanu ma maa daan wàcc ma daan naa la wóorut ku daan ci kaw ngay féete buuba. mais gars yi gis ngeen ni fan yii tàngoor baa ngi ñëw donc ñi nga xamante ne suñu borom ni mu def Seydina Ousmane Sonko mu sell mu set mu baax mu jóg mi neexu leen c'est le muñ de wallahi da nga teg ndox bu sedd xam nga ak boisson parce que ñii ma gis rythme bii ñu ne 2050 lañ jëm de des na de.